salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum suñu mbokk internet ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax te namoon naa leen te xam naa ne tamit yéen a ma raw Ibrahima nag comme niñ koy defee chaque jour mooy xëyum Ndakaaru wala ma ni ngontum Dakar waaye tey dama leen xëyal nag daal di ñëw fi nga xam ni moom moo di côté Patte d'Oie Ibrahima tey li ñuy waxtaanee du lenn lu dul circulation bu métti bi chauffeur si daluñu accident yi bëri na oto yi bari nañu xëy màgg dawal yi am na da ngay xëy rek yor sa permis ni damaa mën a dawal ñii di xëy ñii di gontu dëkk bi métti goo xamante ne ni ci chauffeur yi la buujoo ñii nee nañ nag reewande la ñii ni yabaate la ñii nee nañ tali bi xatul mais seen xol yi ñoo xat léegi nag man dama bëgg a def ak ñoom benn duo daal di waxtaan ak ñoom lan mooy causé problème boobu noonu. dawal moom xol bu xat la rek sa xol bu xatee moom saay mënoo def dara lu jag si tali bi mais dama jàpp man mala ngay am sa permis da ngay am condition yi leer doo am permis kon ama permis lu jaaxal xol yi xat rek mais tali bi yaatu na lool waaw. man sama gis-gis mun nañ dawal parce que buñ mënu woon dawal du leen jox oto ñuy dawal waaye ci biir dawal bi ñu dawal dañ ci boole réewande man dañ ci war a am fulla waaye fulla bi day des dañuy dawal mais dañ ci boole caaxaan loolu mooy andi problème yi jéyee lu si bëri loolu moo koy andi. waaw loolu li sama xalaat mooy du ñëpp la seen xol yi xat quoi ñi Sénégal daal foo dem partout noonu lay demee. accident yi bari na trop déjà yaa ngi gis benn ngi nii benn accident mu ngi nii ñu ne chauffeur si ñoom ñoo mënul dawal parce que dañuy xëy rek ñu am permis dem dawali wala seen xol yi ñoo xat. ah non loolu man ni ma ko gisee dafa am chauffeur yoo xam ne moom dañuy def lu leen neex rek parce que code de la route moom lu mu wax moom boo ko defee yàlla mën na la musal ci lu bëri quoi ah xëy na nag accident mënut a ñàkk quoi yenn ñi tamit seen xol yi la quoi. yéen ñi tamit seen xol yi duñu maye dañuy war a taxaw sax duñu taxaw forcé priorité quoi te forcé fi priorité ku koy def rek lu ne mën na laa dal quoi. non xol bu xat amu ci ñàkk mën la rek mais ku ci mën moom mën ngaa dawal 104 dimanche doo laalante kenn bu dee embouteillage bi train express bi moom moo ko indi. waaw parce que dañoo baare yoon yëpp benn yoon moo am mooy national moo am ak yoonu yaraax bi jeex na. ñooñ ñaar ñoo indi embouteillage bi. fit mu di mën a tax am na ay chauffeur xam ne ni dañ doog a dugg si oto yi ay apprenti yu doog a dugg si oto yi dama mën a ko jël dama mën a ko daw dañ jàng dawal. rek chauffeur yi dañoo yàqu ñoom ñëpp amuñu benn respect du dawal bi du ci client yi amuñu benn respect ci nit ñi. non fit bu do daal moom parce que ni mu amee si apprenti yi réew noonu la amee chauffeur yi réew daal. mais man tam bëggoon naa chauffeur yi tam ñu xoolaat seen bopp bu baax xool fi ñuy taxaw daal te xam ne ay doomu aadama la ñu yeb bakken comme ñoom mais ñoom daal vraiment ni ñuy dawalee daal doy na waar daal war nañu am beneen comportement daal am na ci nag ñu baax mais am na ci ñoo xam ne moom dañuy wane seen réewande ci biir te boo nekkee ci volant da nga war a am respect am yar xam ne yaa ngi yeb ay doomu aadama comme yow loolu daal man laa leen di digal toujours rek ñu jiital seen yar daal loolu da ciy am solo daal waaw. man de ni ma amee sama permis yàlla xam ne yomb ndax sa ale balaa jàngee dawal ci camion yi balaa jàngee dawal lii dama ko foraata ba am ko amal ko sama bopp waaw. ñoom nañ def nànk rek nu ñu war a liggéeyee ñu liggéeyee noonu client tam yàqamti nañ tamit mais tamit lu ñu tardé tam ñu egg si jàmm moo gën benn instant tam comme que ñoo xamee nañ ko noonu nañ def nànk rek bañ a njëkkante kay ku si nekk tam sa wërsëg ngay lekk waaye bu fa tam ba lor doomu jàmbur loolu tamit àq la baaxul. parce que télé bi moo amul fooy droité bu télé bi amoon foo xam ne buñ la arrêté di nga mën a droité kon coow du jib mais fi nga war a droité jaaykat yi ñoo fa nekk pééton yi nit yi nga xam dañu war a dox ci kaw tali bi la ñuy dox ça veut dire léegi yow doo am foo droité ci kaw tali bi ngay mën a taxaw. ñi ñu droité loolu waxin la rek ñii wax moom dañoo xamul rek loolu car rapide ak tataak particulier bi sax day taxaw ci digg tali ñëpp ñoo ci loolu moom ñëpp ñoo ci bokk yem kon li ñu wax rek ci nit la nit ñi ñëpp yemuñu xam nga mën nga gis koo xam ne da koy teg ci yoon mën nga gis koo xam du ko teg ci yoon loolu moom ci nit la mais du problème oto bi déedéet ci nit rek lay nekk. xëy dawal amul dañuy jàng oto dem passe ci permis nañuy amee nag ñoom ñoo xam nañuy amee yu bëri xam nañ ko mais suñu yoon new ci dañ ciy maandu mais xëy dawal amul man mii di wax yow maa ngi sama permis transport en commun xëy dawal amul fenn. nga nit dawal boo fekkee nga yaru foo dégg sa kaw tali bi di nga def lu baax mais nit bu yaruwul la pare ngay da jox ko oto itam xam nu mu mel seen kër noonu rek lay wane si tali bi loolu. lu ma si xam mooy état bi daal moo war a doxal li nga xam moom la war a def quoi ñiy dox fi ñu war a dox oto yi jaar fi ñu war a jaar bu ñu ko defee rek jàmm am waaw. mooy ñu def ndànk rek surtout ñun chauffeur car rapide ñu def ndànk xam nga parce que dañuy yàq suñu der ci loo xamante ni dunduñu affaire boobu parce que 90% boo demoon tey fi ñuy tëral commission suñuy permis ñun chauffeur car rapide lu fa néew la
kon dañuy nekk di wax rek xam nga ñu dañoo weex donc loolu moo tax soo defee nii rek ñu waxal affaire bu garaaw te fekk ne organe demeewul noonu. ma yaraat seen bopp rek jéem a yaraat seen bopp rek neexu ñoo yar nag parce que dañoo yaroo seen kër yi ba mag fi mu nekk nii man bu ma ko bëggee changé day métti mënuma ci ñoom dara xanaa ñu ñaan suñu borom rek mu soppil ñu leen mais bu à part loolu mënuñu ci dara police boo tegoon kenn ku nekk police ci ginnaawam tamit mënu ko soppi. ay ca bari daay man si sama xarit bi nag tey li laa la jëlale woon fi nga xam ne moom moo di Patte d'Oie daal di wàcc ndànk ci terrain bi ñëw waxtaan ak chauffeur si waxtaan ak ñi nga xam ne moom moo di client yi dégg ngeen li ñu wax chauffeur si ñoom nee nañ tali bi moo xat moo tax bu ñuy jël client dañuy taxaw ci côté tali bi foofu rek la ñuy mën a taxaw pour jël client ñi nga xam ne nag ñoom ñooy dugg ci car rapide nee nañ chauffeur si dañoo réew te dañoo yabaate du samay wax ñoom ñoo ko wax parce que da ngay gis koo xam ne nii du yaru lay dawale réewande lay dawale ci kaw tali bi lu ko neex lay def muy causer souvent ay problème mooy lu ci mel ni accident yi ak yeneen bari daay man kon nañu rafetal xol yi te soppi jikko yi tali bi xatul de xol yee xat chauffeur si changé leen seen comportement ñi ngeen di yàpp nee nañ buñ duggee seen oto yi dañuy tiit ba ñuy wàcc yàlla na jàmm yàgg Sénégal